bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibaadihi allasina stafa mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk rawatina ci fukki fan ak juróom yu mujj yi ñu ngi ci ndokkeel di ñaan suñu borom defal ñu tawféex bañ àggale ko ci jàmm te mu nangu koor gi te ñu jëlee ci ak ragal yàlla di nuyu ak a ndokkeel ak a ziar Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan lool ak wér ba naa li nga xam ne am na ko te fas yéene koo defal islaam suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ak ni mu ko bëggee dañu àndu ko ak moom di nuyu mbooleem ñi nga xam ne noonuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji di ko ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy amal fii ay waxtaan ngir fàttalinteeg nit ñi seen diine jàngatanteeg ñoom loo xam ne dana leen jëriñ àdduna ak alaaxira boole ko dog yi nga xam ne danañ ko amal fii ci jumaa ji waxtaan yooyu nag boobaak léegi ñu ngi koy def di ci ànd ak ay woroomi xam-xam yooyu ku ci nekk rek bi mu ñëwee indi na fi bind boo xam ne ku nekk mi ngi ciy jariñu ba léegi te ji it nu fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yu am solo yooyu yi nga xam ne danañ ko baaxoo def muy indi ab tomb boo xam ne bu yitteel nit ñi la ci suñu dund gi lay aju muy jumtukaayu jokkoo yi muy wasaa'ilul i'laamiyya ndax ku ne xam ne rek ba nii ñuy àddoo rek nit ñi dañu mën a teewlu loolu ñu ngi koy jaarale ci jumtukaay yooyu yi kon jumtukaay yooyu lu am solo la ci doomu aadama ndax moo koy may mu mën a dox ay jéego yoo xam ne bu ko doon jéem a dox ak tànkam dana yàgg lool kon solo soosu mu am nga xam ne koo gis rek ci nit ñi mi ngi jëflanteeg jumtukaay yooyu yi muy jumtukaayu jokkoo yi muy moyen de communication yi kon nag dana baax ginnaaw mënuñ koo ñàkk jëfandikoo ñu xam nag mooy lan ak nan lañ koy jëfandikoo ak ndax mën nañ cee loru ndax mën nañ cee jariñu bu fekkee mën nañ cee loru nan la ñuy fexe ba duñ ko def ak yan mooy lor yi bu fekkee mën nañ cee jariñut nan la ñuy jaar ba jariñu ci ndax day mel ne paaka ñaari boor la loolu yi kon solo soosu mu am ci doomu aadama nga xam ne mënta ñàkk day baax kon ñu jàngatante kook yéen ba indil leen ci ay bind yoo xam ne danañ xam nan lañ koy jëfandikoo ba njariñ yi rek di ëpp ci lor yi nga xam ne mën nañu koo jural loolu moo tax nag ñuy jox ko boroom xam-xam boo xam ne ku xam-xamam yëngu ci wàllu yi la muy sëñ Amdi Moustapha Mbakke di koo xam ne ci doomi dëkk bi la fi la jàngee alxuraan jànge fi xam-xam ba am ay lijaasa ci la fi bàyyi koo dem réewum tugal pare ngir yokk am njàngam ci lil def fa ay yaatal fa yoon wi tamit di kuñ xam ci daayire ba muy boroom xam-xam boo xam ne buñ ko joxee tomb bi ñëpp danañ ci rafet njort doy na rek ci wasaa'ilul i'laam yi moyen de communication yi ni mu mën a def ci doomu aadama jàpp naa nañu bari xàmmee nañ ko ci bi mu naan Sëñ Tuubaa de moom ku baax la loolu ci jaay jumtukaayu jokkoo yi ku ne koy gis bis set moom mii moo ko doon wax kon loolu yi day wane ne rek saa su ne nit ki mën naa dem foo xam ne jumtukaayu jokkoo yi moo ko fay yóbbu te xëy na tànkam du fa dem kon ngir bañ a guddal rek moom lañu war a fas yéenee ànd ak tomb bii ñu may ko nopp te teewlu ko di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba ni mu ko bëgg a indee suñu borom defal ko ci lu kawe njortam dana ñëw nag xamal ñu lan mooy jumtukaayu jokkoo yi muy communication mooy lan ak fan la jaar ndax mag ñi niñ daan communiquer ak jamono ju yàgg ja ak léegi ndax ñoo bokk ak nan lañ ci mën a jariñoo yan njariñ la am waaye it lan lor la am ak yan jeexit la am waaye it communication ci suñu société bii muy fi ñuy dund nu mu mel ak jikko yim indeek yim yàq ak yim defar xëy na yooyu yépp ngir bañ a guddal buñ ko joxee nopp insha allah danañ ci indil lu gën a leer kon suñu Amdi Moustapha bismillah kàddu gaa ngi noonu. bismillah ak Sëñ Tuubaa a'uudu billahi min mayli li ghayri rida wa min sududi amma sunna aw furida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawin nawalil wali wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina ahmad ibn muhammad ibn habibillah
xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Abdoul Ahad jërëjëf ci ubbi gu matale googu. xëy na doon na doy rek ñu ne as ndonga su xeebu koo xam ne ci murid yi rek la bokk ci ubbi gi di ñaan yàlla suñu borom liggéey bi ñuy defal Sëriñ Tuubaa mu gàttanduñu ci te nangul ñu ko ci baaxuk Sëriñ Tuubaa gi. ñu ngi am mbégte bu baax nag ci jotaay bi di ndokkeel mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne sëñ mag bi waxoon na yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. weeru tedd wu màgg woowu yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli war raxadi. weeru tedd woowu bu teewee ñu ngi ci ndokkeel jullit ñépp waaye itam di ci ñaanal mbooleem jullit ñi fu ñu mën a nekk jàmm ak tawféex ak ndimbal lu bàyyi ko fa suñ borom. di ci jiital nag a Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ne mooy kilifa yi murid yépp te mat kilifa sëkk doy nu sëkk kilifa nga xam ne ñeewuñ ci kenn. ñu ngi koy ñaanal suñ borom mu gën koo yàggal te gën koo dëgëral. di ndokkeel bu baax ci jotaay bi nag sunu sëriñ di sunu waajur sëriñ Afiya mi nga xamante ne moo jiite daayira Muqaddamatul Xidma ak mbooleem waa daayira bi yépp ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am nañ ko ci diirub koor gi ci bind yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fiy jàngale. loolu ci njëlbeen jàpp naa ne lu ma mënta ñàkk rafetlu la ni ko Sëñ Abdoul Ahad waxee nga xam ne jotaay yu am solo lañ fiy def mu nekk daanaka ab université boo xamante ne ngoon gu jot dana am ku fi jaar joxe ab bind nit ñi man cee jëlee lu leen amal njariñ di ko jariñoo. loolu jàpp naa ne lu mat a kañ la lu mat a rafetlu la. ñu ngi leen ciy sant di leen ñaanal suñu borom mu dool leen ci taxawu. ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee tey ñu ngi war a waxtaanee tomb bu am solo ci askan wi ci pénc mi ci mbooloo mi waaye ci kenn ku nekk nag ci mbirum boppam da koo amal solo su boppam soo xamante ne kenn fekk ko ca nga xamante ne moom rek jaroon na mu toog waxtaan ak boppam ci yëf yi nan la ciy dundee ak nan la ci war a doxalee wala mu wut kum ci waxtaanal mu yee ko ci wala mu xelal ko ci mbir mi nan la ci war a doxalee. kon jàpp naa ne mooy solos tànn tomb bu ni demee di ko waxtaane fii ndax day mbirum kenn ku nekk ci ñun ginnaaw bu mu nekkee mbirum mbooloo mi yépp ginnaaw bu mu nekkee mbirum pénc mi. ndax kenn ci ñun muccul ci lii ñuy bëgg a waxtaan. benn mu nekk ci koo xamante ne moom ci ñi koy doxal la bokk wala mu nekk koo xamante ne ci ñi koy doxal ci kawam la bokk waaye kenn mucc ci. moo tax jàpp naa ne ci tomb yi gën a am solo ci ñu tànn ko waxtaane ko ci la bokk. al wasailul i'lamiyya bayna al ijabiyaati wa salbiyaati. loolu mooy tomb bi ñuy waxtaane jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir mën a jokkoo wala ngir mën a tasaare ay xabaar lan mooy li ci baax ak lan mooy li nga xamante ne day jur ay lor. bu ñoppee ne ni ko Sëñ Abdoul Ahad waxee ci tomb yooyu danañ ci jaar leeral ko. waaye ci njëlbeen ñu xam ne solos waxtaanee li ñuy wax al i'lam mooy communication wala média day lu am solo lool. bokk na ci li tax mu am solo ci sunu réew mi ñu nekk dafa bokk ci àq yi nga xamante ne ku dëkk ci réew mi ñi jiite réew mi dañ la koo ameel war la koo sàmmal mooy yow dañ laa war di xamal li xew. fi doon loolu àq la ci ku nekk ci ñun ci buñ sukkandikoo ci sartu ndeyu réew mi dafa wax ne mi ngi ñaax wala droit la wala day garanti kenn ku nekk ci ñun mu am àq ci jot liy xew ci réew mi. loolu moo tax ñi jiite réew mi sañu ñoo ñàkk a jokkoo ak di wax ak ñiñ seqal réew mi liy xew ci biir réew mi faw ndax nit ñi dañoo am droit à l'information
loolu ci droit fondamental yi la bokk. loolu moo tax sax xëy na am na ay yu bëree bëri yoo xam ne ñu état bi di jëfandikoo mooy nguur gi di jëflante ak ñi nga xamante ne ñoo yor média li ñu ciy jëflante ak ñoom xëy na lu ci bëri ci loolu la sukkandiku. mooy tax ñuy gis ku mel ne président de la république mi nga xam ne moo jiite réew mi muy tànn ay bis yoo xamante ne da koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom la jiite taxaw di leen leeral fi mu fekk réew mi fi réew mi toll ak fi mu jëmee réew mi doxalin yooyu muy doxal sañu koo bañ a leeral waa réew mi. ki nga xamante ne moom la jiital itam ci boppam ñi jiite réew mi muy ki jiite jawrin yi moom itam day am warteef ci dem ci ngombalaan ga nga xamante ne fa la ñi teewal réew mi nekk muy assemblée nationale di leeral ña fa teewal réew mi waaye di ca jaar di leeralaale waa réew mi li nga xamante ne moo xew ci réew mi ak li réew mi jëflante yeneen réew mi ak yu ci aju jokkalante booba day àq ci waa réew mi ñu jot ci moo tax faw ñi ci jiite itam di ci war a taxaw. loolu mooy lii wane ne solo tak waxtaanee li nga xamante ne xëy na kenn ku ne àq la ci ñoon na nga cay jotee ak nañ la koy jotalee jàpp naa ne loolu lu am solo la loo xam ne war nañ ko waxtaane. buñ ko xoolee ci niñ ko tëggee nag ci tomb yi bu soobee yàlla niñ ko bëgg a jaarale mooy niñ tëggee tomb bi noonu rek la ñuy tëralee waxtaan wi mooy al wasail al i'lamiya bayna al ijabiyat wa salbiyat mooy danañ waxtaane lan mooy i'lam ci boppam maanaam i'lam communication wala média buñ ko mën a waxee noonu lan moo tax ñuy wax al wasail al i'lamiya di boole ñaari baat ak lan mooy ijaabiya ak lan mooy salbiya noonu la ñuy nar a tëralee waxtaan wi ci tomb yi Sëriñ Abdul Ahad junñu ci njëlbeen gi noonu lañ ko defee. bu ñëwee ci baat bi daanaka duñ ci taxaw lu bari lu gën a bari ndax jàpp nañ ne am na leneen lu ñu gën a yitteel ci waxtaan wi ci taxaw ci ay baat yi ni mu ñëwee ci gëstu bi jàpp naa ne kiy jàng am mbind mooy gën a soxlawoo di dellu ci baat yi waaye lii tax mu amal ñu solo ci ñu leeral ko fii mooy aaya ak ahadis ak waxi Sëriñ Tuubaa yi ñu war a dellu baat bii dafay ñëw ba war ñoo mën a may ñu lëkkale koog lii ñuy waxtaan moo tax taxaw ci baat bi am solo. suñ waxee al i'lam dañuy wax ne mooy bokk na ci baat yi mu tollool ci arab dañuy wax ne mi ngi jóge ci a'lama dafa bokk ci muraadifam yi mooy baat yi nga xamante ne ñoo tolloo bokk lu ñu firi ci arab li ñuy wax ablaga dañ ci jëlee al iblaag kon da ngay xam ne am na ñoo xamante ne seen mission bi leen yàlla yónni woon benn mission dong la mooy al iblaag mooy balaax kon loolu moo ñuy amal solo ñu taxaw ci topp ci baat yi ndax dañuy mën a yóbbu ci ñu lëkkale ko ak yi nga xamante ne mooy texte diine yi kon mooy jotal rek jottali dara wala jotal dara aw nit bañ xam ko loolu ak noo ko mën a defee da nga koo bind da nga koo wax wala da nga koo misaal mooy dessiner da nga koo dessiner loo ci mën a def ba aw nit mën a jëlee ab risaala ab message ca la ngay wax rek loolu communication lañ koy tuddee al iblagh lañ koy tuddee. bu ñëwee ci ni nga xamante ne noonu la ko boroom xam-xam yi yëngut nag ci wàllu communication dëgg ñoom niñ koy firee dañuy wax ne al i'lam bu ñu koy wax mooy ay jëf la yu ñu dajale yu bari yoo xamante ne mi ngi aju ci benn mbir mooy benn xew-xew bu am ñu jël xew-xew booba togg ko ba mu ñor am ñuñ ko jox na nga xamante ne loolu lañ koy gën a déggee loolu mooy amaliyatul axbaar wal maalumaat mooy lii journaliste bi di def ki nga xamante ne mooy yëngu ci kii mooy collecter traiter ak diffuser mooy day dem jël fa xibaar bi waaye togg ko tàggat ko ba ñi nga xam ne ñoo ko jot ni mu leen ko bëgg a jotalee bu noppee nag mu door leen koo jotal loola buñ koy firi loolu rek dana ci doy. jàpp naa ne itam bokk na ci li am solo ci njëlbeen gi ci ñu am ràññee ci baat yi ñuy jëfandikoo ci biir waxtaan wi mooy ñu ràññee diggante média ak presse ni ñu leeralee baati arab yi te duñu ay arab jàpp naa ne am na solo lool ci ñun li ñuy gën a jëflantee sax ci li ñuy gën a jëfandikoo wala baat yi ñuy gën a dégg baati tubaab bi la gën a doon ci baati arab yi may leeral
moo tax leeral ci njëlbeen lan mooy média ak lan mooy presse jàpp naa ne lu am solo la ci laytaayu waxtaan wi. média niñ koy firee li muy wundu mooy léppi tasum xibaar la ñuy woowee média. jumtukaay yeeg caméra yi mooy jumtukaay yi ñu jëfandikoo yépp ak ñi nga xamante ne ñooy jëflanteeg jumtukaay yooyu mooy ñooy taxawe ñooña ak ñay wax ak ñay bind ñoom ñépp boo leen boolee ñoom la ñu tuddee média bi ñooñ ñooy waa média bi. média kon mooy lépp loo xamante ne rek dafa aju ci lu ñuy wax wala lu ñuy bind wala jumtukaay bu ñu jëfandikoo ngir jël ay wax wala jumtukaay bu ñu jëfandikoo ngir tasaare ay wax loola lépp ci média la dugg. moo tax suñu téléphone yi di mën a dugg ci li waxtaan wi ñuy waxtaan ndax dafa dugg ci wàllu média. suñu waxee presse nag presse mooy xabaar boo xamante ne dañ koy tasaare te di ko bind. bépp xabaar boo xamante ne dañuy jëfandikoo bind ngir tasaare ko xabaar boobu la ñu woowee presse. moo tax boo xoolee ñi nga xamante ne li ñu gën a woowee presse sax dañ ciy dolli baatu bind mooy la presse écrite la ñuy wax mooy xabaar yi nga xamante ne dañ koy tasaare te di ko bind. moo tax presse moom moo gën a tënku média moo gën a yaatu ndax presse daa dugg ci biir ndax presse xeetum tasum xibaar la te média nag mooy jëmmi tasum xibaar gépp li ko wund. moo tax ñuy wax la presse écrite mooy journal yi génn yi nga xam dañuy génn par bis yi nga xam dañuy génn par ayu bis yi nga xam ne dañuy génn par weer wala yi nga xam dañuy génn par xaaju at wala yi nga xamante ne sax at ba at la ñuy génn wala yi nga xamante ne par xew-xew ba xew sax la ñuy génn saa yu ñu yëgee ne aajo am na yooyu yépp ñuy bind di ko génne di ko tasaare loola lépp ci presse la dugg. waaye ñoom ñëpp boo leen boolee ñu sóobu nag ci biir li ñu woowee média jàpp naa ne kon loolu dana am solo mooy tax bu ñu waxee lu jëm ci wàllu jumtukaayu xarale yu bees yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun mujj nga nekk ab taskatu xibaar te mën naa am sax yëgoon ne yow ab taskatu xibaar nga la ñuy dugal ca loola ñun mooy média moo yaatoo noonu moo tasaaroo noonu. ki nga xamante ne mooy def activité bi nag moo koy def mooy jëfandikoo loolu ñun li ëpp kuy wax ñu lay diglu rek li Sëñ Blaat waxoon ne yónnent moom ku yàlla bu bàyyi ko ci yàlla yónni ko ci yónnent bi alayhi salaam la yem waaye képp koo xamante ne yaa ngi wax mbooloo di la diglu ab yónnent nga ca ña ngay waxal loola mooy balaax gi ñu doon wax léegi iblaax gi ñu doon wax léegi mooy képp koo xam ne yaa ngi jotal ay kaddu aw nit di la diglu na nga jàpp ne boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi def yaa ngi def mbirum média yaa ngi def communiqué yaa ngi def taxawaay boobu noonu mooy i'lam yaa ngi def i'lam. masalan kii xutba imam bii xutba war a taxaw fii ci minbar bi di ñu xutba jamono bi mu koy def moom mi ngi def i'lam li muy def i'lam la tudd mooy day communiquer waaye pour communiquer ak ñun li muy jëfandikoo ngir communiquer ak ñun loolu moo ñuy dugal ci ñaareelu baat bi tënk waxtaan wi te mooy alwasila mooy jumtukaay bi li muy jëfandikoo ngir waxtaan ak ñun moom imam bi jottali ab xutbaam mooy li ñu woowee microphone mu kabbaraatu sawt yi nga xamante ne moom mën naa wax nag loo xamante ne ku ko jege moo ko waroon dégg benn mètre wala ñaari mètre waaye ku ko soree lu tolloog juróomi téeméeri mètre di ko mën a dégg dafa jëfandikoo ab jumtukaay boobu ñuy jëfandikoo moom la ñuy wax alwasila mooy bu ñu waxee wasaayil alaami mooy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir tas xibaar wala jottali ab xabaar loola jumtukaay la kon micro bi muy jëfandikoo jumtukaay la. caméra bi ni Sëñ Blaat doon wax léegi ma jàkkaar lool mu may jël moom ci boppam du taskatu xibaar waaye jumtukaay la ngir tas xibaar mooy wasiila la support la bu ñu mën a jëfandikoo ngir tas xibaar. bu ñu weesoo ci yooyu mooy am na ay banqaas yu séq tasum xibaar wala jottali ab xabaar anaasir yooyu boo ko xoolee juróom ci lay sukkandi juróom lay toll bi ci njëkk mooy jëmmi nit kiy def tasum xibaar bi moom ci boppam mooy kiy jottali xibaar bi imaam la buy xutba wala ab journaliste la wala ab animateur la wala noo ko mën a tuddee waaye jëmm ji taxaw
di jottale xibaar bi ku ci mënta ñàkk la moom. ñaareel bi mooy li muy jottali mooy risaala bi information bi muy jottali jëm boppam moom itam ci yi mënta ñàkk ngir ab communication mën a nekk ci la bokk. mooy kiy xutba am na thème boo xam ne ci lay xutba tey dama bëgg wax nit ñi nañ ragal yàlla, dama bëgg a soññ nit ñi tey ci ñu fonk julli, dama bëgg a soññ nit ñi tey ñu xam koor gii kat waxtu la, jamono la boo xamante ne war nañ ci mën a góorgóorlu ci yokk seen njàngum alxuraan, ci def ko ab yóbbal mu nekk yóbbal bu leen ni tax a ragal yàlla ba bu ñu waroon a aji fa inna ghayra zadi taqwa tey ci loolu laa bëgg a soññante ñoom. loola mooy contenu mooy risaala bi muy jottali, loola ci banqaas wala ci yi mënta ñàkk ci ab communication mën a nekk ci la bokk. ñetteel bi mooy jumtukaay bi muy jëfandikoo ngir jokkook nit ñi, maam day jël ab micro wala day jël ab caméra wala day jël ab téléphone wala lu mu mën a jël ngir jëfandikoo jumtukaay boobu ngir mu mën a jottali loola ca nit ña. loola jumtukaay boobu bu mënta ñàkk la. jumtukaay yooye nag xalima ak kayit da cee bokk, mooy ndax dama koy bind nit ñi jot ci. bind nag léegi mën nga sa koo def te doo yor xalima, ndax ñun ñëpp bi seen ñu bindante ci ay mbir yu ñuy bës rek ci suñu téléphone mu nekk ab risaala, nekk luñ bind lu nit mën a jàng. ñeenteel bi mooy ñi ngay jëmale jëmmi bataaxal boobu ngay wax mooy public bi al jumhur, ñooñu tamit faaw mu am, ndax nit du wax ak boppam kese. communication bala ñu koo wax wala jottale ab xabaar mooy xabaar bi dafay nekk kiy jottale xabaar bi nekk fi li mu koy jottalee nekk fi, waaye ñi mu koy jottali itam nekk fi. ñooñu mënuñoo ñàkk ci mbir mi. man mii su ma toogoon fii rek tey di wax yii te amul ñu ma wér ne ñi ngi diglu li may wax, ku ma gis may wax day jàpp ne ku sama xel neexul rek la, ndax waxtu lañ koy tuddee boobaa. waxtu ak wax ak nit ñi bokkut. wax ak nit ñi day am koy jokkool, ña ngay jokkool ñu lay dégg, ñooñu itam ñu mënta ñàkk lañ ci cosaan yooyu. juróomeel bi moo jeexital nag bi nga xamante ne loolu sax mooy solos dëgg-dëgg yi li ñuy waxtaan, li tax ñu war ko waxtaane mooy jëmmi xibaar wala information bi ngay jottali nit ñi bañ jot ko nga jëfandikoo jumtukaay yi ban jeexital bi mu def ci nit ñi. jeexital bi mu def ci nit ñi ndax dana leen gën a ragal yàlla, ndax dana leen gën a asaru, ndax dana leen gën a nekk ay nit ñu ñàkk jàmm, ndax dana nekk jeexital boobu muy def. bépp communication bu nit di def wala bépp xibaar ak jokkoo gu nit ñi di def suñ ko yëgee suñ ko yëgut mi ngi am jeexit ca ña nga xamante ne ñoom lay tàbbi ca ñoom. jeexit boobu nag moo war a tax ñu war a sàmm jëmmi communication ak xabaar ak jottalim xibaar ba ñi nga xamante ne ñooy public bi muy jot ca ñoom di jeexital ca ñoom ñu mën a natt nag jeexit yooya ngir duñ nekk public boo xamante ne dañu nekk ay nit ñu radicalisé wu wala dañu nekk ay nit ñu soxor wala dañu nekk ay nit ñoo xam ñu bañ liggéey lañ wala dañu nekk ay nit ñu tàyyal et cetera. loolu li koy waral mooy jëmmi xabaar bañ leen di jotal te kenn muccut ci loolu xëy na bu ñu juróom yooyu yu mënta ñàkk la. jëmmi mbirum xabaar nag ba mu sosoo jaar na fu bari, jëmmi communication jëmmam jaar na fu bari. mi ngi njëkkee ci ay wax nit ñi di dégg jugut rek am banqaas yi nga xamante ne am na ko fii ñu toll nii, ndax fi ñu toll nii ñi ngi jëfandikoo ay jumtukaay ci jottale ay xabaar lu jëm ci wàllum bind, lu jëm ci wàllum dessin nga xamante ne dañu jël mbir rek wax ko. sticker yi ñuy jëfandikoo ay dessin la yoo xamante ne dana wax dara ki nga koy envoyé da koy jot rek xam li nga ko bëgg a wax te bindoo waxoo ko, waaye ab dessin la wala ab nataal la ab boo xamante ne dañ koo yónnee. waaye communication ji xëyut rek egsi foofu, jaar na ci ay jaar fa mu njëkk a jaar mooy ay wax nit ñi di ko dégg te booba jumtukaay amutoon. booba ñi doon wax dañuy jëfandikoo lu mel ne buñ bëggee woo nit ñi dañ jëfandikoo lu mel ne ay tabala loo xamante ne buñ ko fëggee ñu bari danañ ko dégg. loolu bu yàggutoo mbaay rek suñu réew yi suñu gox yi amoon na ci ñoo xamante ne ñoom seen mbir wala seen métier ci penc mi mooy yëngal loolu nga xamante ne buñ ko yëngalee ñu xam ne am na lu ñu bëgg a wax wuyu ji leen ca penc ma kii wax ak yéen jottali leen xibaar bi mu leen bëgg a jottali. amoon na aw nit boo xamante ne loolu moo nekkoon seen métier ci penc mi. loolu noonu la tàmbalee ci fépp ci àdduna bi, xëy na am na foo xamante ne fa la
fa la gën a gaawee waaye ci noonu la tàmbalee ba dem nag ba am ñoo xamante ne ci seenu xerañte dem nañ ba fent loo xamante ne ci la jokkoo gi di gën a gaaw ndax jokkoo googu dafa yeexoon ndax ñi fekkee jotaay boobu rek ñoo koy mën a wax ñoo koy mën a xam kiy wax danaan lii nag ku nekk foo jëm na nga ko fa eggale nga xam ne wér na ko moom kàddoom ñii mu séqal rek di leen gis fa la yam lim yaakaar ci mu tasaaroo mooy ku fa jóge jottali ko keneen mooy ku ko dégg na nga ko jottali sa moroom loolu bu yàggutam mbaay rek ci noonu lañ doon jottalante ay xibaar ñu dem ba mu yàgg nit ñi dugg ci di jottale xibaar ci dem ji di ko taf ci foo xamante ne jàpp nañ ne mbooloo danañ fa jaar ngir ku fa jaar mën a xam ne lii lu xew la loolu daanañ ko jëfandikoo lu mel ne loolu ci tubaab bi amoon na ca ñoo xamante ne ñoom lañ daan woowee munaadin fil aswaq mooy ñi nga xamante ne ci marché yi la ñu nekk di wax di jàllale xibaar nga xam ne boo bëggee dara siiw da nga leen koy wax ñoom ay crieur la ñoom yuuxu rek ci lañ nekkee ci marché bi nangam xew na nangam buñ noppi jàll ca ba des buñ noppi jàll ca ba des loola jamono bu yàgg la boo xamante ne egg nañ ci wàllum toxal ab xabaar jëlee ko ci aw nit yóbbu ko ci ñeneen wala tasaare ab xew-xew mu jóge ci loolu egg jëm ci bind ma ci la ñun ñëpp xam nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu bind la doon jëfandikoo ba mu yabalee saxaaba yi ñuy njëkk a gàddaay jóge Makka dem ci ñëw Afrique gi bindaloon na leen ab bataaxal boo xam ne bu ñu demee moom la ñuy jox ka nga xamante ne moom la ñu fekk mooy an-Najaashi kon daa jóge ci ay wax ñëw ci bind ñu jëm nag ci buur yi ñoom ñëpp ay bind lañ daan jëflante kenn ku ne boo soxlaa nit da ngay bind aw kayit la nga xam ne moom nga soxla jox ko kenn mu war a aw fas wala mu dox ak tànkam ay weer wala ay at wala ay bis ngir egg jottali xabaar boobu nga xamante ne moom nga bëgg a jottali loolu bu yàggutoo mbaay rek ñun ñii ci suñu gox yi ku masaana tukki nekk biti réew ñi nga xamante ne ñoom nga bàyyi gannaaw suñ la bëggoon a jotal ab xabaar wala yow nga bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay bind ab bataaxal yóbbante ko ci poste wala nga yónni ko kuy ñëw bu ñëwee jox ko ka nga xamante ne moom la xabaar bi jëm mu tekki ko door a xam li nga wax da nga daan gis ñun ñi rek bu yàgguñ waaye jaar nañ ci soxna soo xamante ne mën naa borom këram wala doomam ju góor dafa nekk biti réew mu woo la yow en tant que ab donga tëj la ci néeg wut kayit ak bic jox la ne la bindal ma ngay bind ma waxal bindal asalaamaaleykum nga bindal nangam man diw maa lay nangam di la wax nangam nga xamante ne xëy na mën naa am sax yow bala ngaa jotal sab xabaar sab secret am na keneen ku muy jaar door a jàll loolu bu yàggutoo mbaay rek xawoon na ci wàllu mbind waaye yëf yi léegi weesu na foofu da ngay jëflante ci neneen ñi jàngut sax mën nañoo jottali ab xabaar boo xamante ne ci waxtu fi ñu nekk fi lañ koy jottali kuñ ko bëgg a jottali fu mu nekk ci adduna bi mu jógee ci foofu ñëw ci lu ñuy bind te bëgg nit ñi duñ ko gaaw a fàtte amal bataaxal yi ñi amoon doole mooy jëmmi buur yi ak ñi nga xamante ne ñooy notable yi rek ñoo mënoon di jëflante ci ay leetar ndax boobu sax bindukaay yombut jëmmi am foo bind ak loo bind ba mu jeexita ñu mujj nag di ko bind ci ay doj ak di ko bind ci yi ñuy wax ay kuhufaat ak yu mel noonu mu yokk ba eggi nag ci ay jataay yoo xamante ne jataay xibaar la ak ay xutba yoo xamante ne aw nit daanañ ko def nga xam ne moom ci la majalisul ilmi ci la amee yu bëree bëri tasaaroo civilisation yu bëri tàmbale am di def ay yeneen communication ak yeneen kii boo demee sax ci civilisation romaine ñi nga xamante ne mooy italien yi ñoom ci ñi njëkk a jëfandikoo mbirum bindu xabaar kese nga xamante ne ci mbooloo mi la jëm du ab leetar wala ab bataaxal bu jëm ci ak nit rek nga koy jotal ay xew-xew waaye ci mbooloo mi la jëm ñoom ci ñi ko njëkk a def ci lañ bokk mooy seen loolu ñu daan tuddee acta journal mooy as-sahifatul yawmiya nga xam ne bi set danañ génne benn bataaxal boo xamante ne ci mbooloo mi la jëm mbooloo mépp ñoo koy moom waaye du bataaxalub kenn nit koo xam ne ci lay jëm loola nag jamono boobu nag liñ ci seetlu mooy toxal ab xabaar yeexoon na lool lu daan xew da nga daan gis ku faatoo fii bala ñu koo wax doomam ju nekk biti réew mu def juróom-benn fan wala juróom-ñaari fan gën jaa yàgg léeg-léeg nga gis koo xamante ne dana jàng ab bataaxal wala dana jot ab xabaar boo xam ne ca kam koy jot ci moom
faatu woon na bu yàgg nga xam ne ku daan jógee Jolof di yëgle ci ab xabaar Kajoor wala Bawol wala fenn boo ñëwee kay faatu moom faatu woon na waxtu sàngam bërki démb faatu woon na la ñuy wax waaye du xibaar bu bees mooy yeexit jotu xibaar yi amoon na ci ñaareelu seetlu bi mooy dafa limité woon xabaar ñu néew ñoo ko daan jot ñu néew ñoo amoon accès à l'information ci jamono boobu nga xamante ne moom la ñu wax mooy mahdudiyatul intishar nga xamante ne jëmmi jot gi dafa nekkoon lu yeex ñu jóge ci tolluwaay boobu ñëw ci beneen tolluwaay mooy beneen étape mooy étape bu mu nag am jumtukaay yu ñuy mën a jëfandikoo lu ñu bind di ko ful aw nit di ko mën a jotandoo aw nit di ko mën a am nañ koy ful mooy li ñu woowee attibaa wala imprimé loolu nag ci daanaka ci fukkeelu xarnu ak juróom ci la génn benn allemand boo xamante ne moom la ñuy wax Johannes Gutenberg ab allemand la boo xamante ne moom moo njëkk a fent machine wala ab jumtukaay boo xamante ne mën naa ful aw këyit wala ab jumtukaay buñ bind ay xibaar nga xam ne yow ci sëñ bii da koy am man ma am ko keneen am ko keneen am ko waaye bu njëkk bu li jiitu loolu benn mbind dong lay nekk ku koy jot da koy liir jàng ba noppi jox ko keneen mu jàng jox keneen mu jàng waaye kenn ku ne mënutoon a amal sa bosu bopp jo loolu nag ci la yëf yi tàmbali di xëttaloo nag ci loolu nag mi ngi doon ci ay année 1450 jëm 1462 jëm mi journal bi njëkk génn ci àdduna nga xam ne génn nañ ko moom mu nekk loo xamante ne tasaaroo gi foo ko takk wees nga xam waa réew mépp koy mën a am loolu itam mi ngi xewoon ci 1605 daanaka ci juróom-ñaareelu siècle ci la xewe woon ba loolu xewee nag ci lañ gis ne ci lañ seetlu ne léegi ab xabaar am ko jotal ko ñu bari mi ngi tàmbale yaatu ndax loo am mën nga koo bind léegi ci aw xët daal di koy ful aw nit ñu bari mën cee jot ñooña di ko tasaare gis nañ ne ci jamono boobu toxal ab xabaar mu bàyyi ko ci lu ñuy wax jëm ci lu ñu bind ci la xewee waaye itam yaatu gi ci la amee nga xam ne benn mbir bu xewee aw nit bu bari mën nañ cee gaaw a jotandoo loolu itam ci lañ ko seetlu ne itam nag ne jeexit gi ma doon wax ci njëlbeen ci ne mooy bànqaasu juróomeel bi mënta ñàkk ci communiqué jeexital yooyu ci la tàmbalee am mooy di mën a ëmb aw nit ci benn gisiin ñu topp gisiin woowa mooy li ñuy wax ar-ra'yul am wala opinion publique nga am nga mën a jël aw nit man leen a canaliser man leen a jël ab gisiin wala aw déggin ci mbir fexe ba ñoom ñëpp ñuy déggee noonu wala ñuy gisee noonu loolu ci lañ tàmbali di fésal yu bari ci wala idéologie ak yu mel noonu nga xamante ne ci lañ tàmbali di ci loolu sax ci jumtukaayu xarale yi wala jëm mi wàllu communication loolu dafa bokk ci ay fin am dafa bokk ci ay jubluwaayam mooy jël aw nit di leen fexe bañ am aw gisiin wala fexe bañ am aw déggiin ci mbir loola ñu ngi koy seetlu ci lu bëree bëri ci wàllu ci wàllu politique ci wàllu économie ci lu bëree bëri dañuy gis ne bu ñu bëggee baaxal am mbir ci lañ koy jaarale fexe ba nit ñëpp gëm ne lu baax la bu ñu bëggee bonal mbir itam ci lañ koy jaarale ngir ñëpp xam gëm ne lu baax la loolu mi ngi tàmbalee xew ci bañ tàmbalee mën a jëflante ci jotal ab xabaar aw nit yu bëri mën koo jotandoo loola nekk loo xamante ne mën naa tashkil ar-ra'yul am loolu moo tax sax ci ñaareelu guerre mondiale ndax am 1605 sorewut ak daanaka deuxième guerre mondiale bi mi première guerre mondiale bi mi xew yaatu gi bëriwul lool waaye ci ñaareelu guerre mondiale nag gis nañ ne ci la yokkuteg jëmmi tasum xibaar gën a xew ndax boobu fekk na ñuy jëfandikoo rajo ci yokk ci tasum xibaar gannaaw bind moo ñëw nga xam ne ñëw na ak nit di mën a wax ay nit yu bari di ko déggandoo te bokkuñ fu ñu nekk la ko jiitu woon ci pénc la ñu dajaloo woote ñu dajaloo fa ku fi jógee na ko jottali ka ca des waaye kiy wax rajo bi moom du wax ne ku ko dégg na ko jottali kenn ndax day xam ne ay milliers nit ay junni nit fi muy waxee ci moom rek ñu ngi koy dégg daanaka loolu mi ngi xewee ci alqarnul ashrin daanaka waaye ndax deuxième guerre mondiale ak première bi yëpp
ñi ngi nekk ci ñaar fukkeelu xarnu mooy 19 14 ak 34 40 45 39 45 waaye 39 45 nag bokk na ci guerre mondiale yi nga xamante ne ci lañ gën a jëfandikoo lu jëm ci wàllu jottale xibaar nag ndax booba ci la rajo gën a yaatu ab rajo kilifa moo ko daan am moom tasaaroo wutoon ni mu tasaaroo ni nga xam ne kenn ku nekk mën nga ko am waaye kilifa moo ko daan am goo xamante ne moom moo ciy déglu lii xew di mën a jàpp di nekk fii ci Sénégal sax di mën a jàpp rajo boo xamante ne London la nekk ñu bëri xam nañ ne am na ñoo xamante ne ci bu yàggutoo mbaay bëri na ay làkk sax yoo xam ne bu ñu ko bëggoon a xam wala bu ñu ko bëggoon a jàng dañuy déglu lu mel ne BBC ñu jàpp ko ngaan fii la ñu nekk fexe ba sonn ci wëlbati antenne bi am lu ñuy def fexe ba jàpp London mën a déglu ay xibaar ci seetlu ci deuxième guerre mondiale ci lañ doon def mobilisation yi ñu bëggoon a am ngir ñaari kuréel ñoo xaajoon ci adduna bi ñii far fii ñii far fii waaye propagande bi ñu doon def ngir bëgg aw nit gëm ne ñii ñoo gën a bon kon ñee lañ war a contre wala ñii ñoo gën a baax ñoom lañ war a jàppale loolu ña ngi ko doon defee ci di ko jaarale ci nag ci communication ci rajo yi ngir jëmma ci wàllum politique rek la aju woon waaye di taw ji aljamaahir nag maanaam di orienté mbooloo mi ci di leen wax ne Hitler def na nangam wala diw sangam def na nangam kon kii lañ war a jàppale kii moo baax kii moo bon loolu ji nga ko doon jaarale ci wàllu communication ci rajo la gënoon a jëfandikoo waaye gannaaw ñaar fukkeelu xarnu boobu nag gaawaay bi mu gaaw moom dafa ëpp ndax xam nga ñu ngi tàmbali wax ba bind juddoog léegi rek ci 15e siècle lañ nekkoon fukkeelu siècle ak juróomi siècle yi ci topp ba ñu egg ñaar fukk ni mu doxee xaw naa yeex ndax rajo dong lañ fi mën a seetluwaat ci lu sosu waaye gannaaw bi nag ci ñaar fukkeelu siècle bi nag moom mooy tàmbalee 1900 ba jëm 1950 ba jëm 2000 yokk gi dafa gën a gaaw ba télévision ci la génn ñun bu yàggutoo mbaay fii nii dañ daan gis ne ab goxub lëm kenn moo fa daan am télé bu ko defee bu guddee mu génne ko nit ñi ñëw ci ëtt bi di seetaan nga xam ne génne télé bi rek programme la woon moom nga xam ñi nga xamante ne ñoo yor génne télé bi ci bitti aw nit di ko seetaan léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne danañ ci xaw a mbiijoo mbaaloo ñenn ñi di ci siisaate te télé boobu noir blanc la daan doon maam daanaka nit ñi ci daan génn sax doo leen xàmme bu baax léeg-léeg muy suus nga xam dañ naan antenne 18 éléments yi xam ngeen ne moo fi amoon nga xam dañ daal wëlbatil na jëm Kaolack wala na jëm Louga antenne Kaolack wala bu Louga bi mooy gën a leer wala ci lay gën a gaawee mu daan tijji di tëj nga xam ne amuñu woon mbooloo mu ko mën a saytu ñaar fukki waxtu yi ak ñeent nga xam ne dañ naan télé tijji na télé tëj na xam na daan tëj bu minuit tegalee tuuti rek mu tëj génne rëddam yooyu noonu naan tuuti nga xam ne dootu waxate ñoo xam ne télé tëj na ñëpp tëri bu ñu xëyaatee bu wax fukki waxtu jotee wala yu ko tegu télé tëj ñu ne télé tëj na tàmbalee waate seetaan loolu lu yàggutoo mbaay la waaye gannaaw bi gis ngeen gaawaay bi nga xam ne am na ko léegi dem na ba sax nit ñi daanaka télé sax ñi ko yittewoo xëy na bëreetul lool waaye ñu ngi jëm ci leen fi mu toll nii fi mu toll egg nañ ci 18 éléments yooyu gisatoo léegi bu antenne mu daw ngay gis jëmaleetuñ ko Louga wala Kaolack léegi antenne baa ngi fii ci gannaaw ngaabu rek nga xamante ne ki koy jëmale boo xoolee boo génnoon fii xool ci kaw antenne yi ngay gis yëpp ngaabu lay jëm ndax daanaka li egg nañ ci tatawur ci ak jokk ba nga xam ne jéematuñ Kaolack wala Louga waaye fi ngaabu rek boo fi jëmalee sab antenne daal di mën a jàpp sab télé mën a leer loolu yëpp ci ay ak yokkute goo xamante ne am na ko ci at yu néew a néew yu gaaw mu am nag ay jeexit yoo xamante ne yu bari la yoo xamante ne mën nañ koo seetlu muy ci la ak gëndaloo amee bi ñëpp amee ci di mën a dégg di mën a gis mbir muy xew feneen wala lu xewoon feneen ñu misaal ko ba aw nit man cee jot xam naam amee woon loolu ba mu tasaaroo nag ci lañ gis ne ci la ab jaxasoo amee li nga xam da ngay gis koo xamante ne ku dëkk fu ci Bawal la di nuru wala mooy nirulu ñoo xamante ne ca Romain lañ wala ay ñeneen lañ dëkk mooy xëttaloog civilisation daa tàmbalee am nit ñi di wàllante jikko nag ndax lu dul loolu ñu néew ñoo mënoon a am egg ci jàng ab téere ba xam ne waa barab sàngam nangam la ñu soloo nangam la ñu waxee nangam lañ mel nangam la ñuy jëfandikoo bu ñuy lekk ndax dañuy raxasu wala ndax dañuy jëfandikoo ay kudd loola ñi ko xamoon
mooy ñi jàng moo xam ne mu xóot la ca téere yi ñu koy jàngee sax ngir am ko da doon jafe waaye bi mu amee gëndaloo nag ci rajo am télévision am nit ñi di mën a xam di mën a seetaan fii tey waa Mexique wala waa feneen foo xamante ne ñoom ci seeni télé ñoom ñoo ñu ko njëkk am ca lañ cey wane seeni mboor la ak seeni mbattit ñun ñu koy seetaan fii di ko mën a xam ñenn ñi sax tàmbali ba koy nuru nga xam ne am na ci fii Sénégal ñoo xamante ne daanaka ñoom ay indo lañ gën a doon ci ay sénégalais am ñoo xamante ne ay pakistanais lañ gën a nekk ci ay sénégalais am ñoo xamante ne ay naar lañ gën a doon ci ay sénégalais loolu yëpp li ko waral mooy jeexit biñ sentu ne ci am na ci lu jëm ci wàllu googu bi ñu demee nag ba ci ñaar fukkeelu xarnu ak juróom ak benn muy 21e siècle ci la am beneen nag ak explosion bu gën a am ci wàllu gi muy feeñu li ñuy wax mbaalu jokkoo yi muy jëmmi internet ci boppam nga xamante ne léegi duñ jëfandikoo ci ay télé wala ay rajo nga xam ne aw nit wu néew ñoo ko mën a am ñoo ci mën a accès waaye dañoo jël loo xamante ne ci jaww ji lañ koy sànni ku nekk man cee am ak egg ci mën koo jëfandikoo yow ni nga xam ne noonu ko bëgg a jëfandikoo loolu moo doon wax ci njëlbeen gi tuuti may wax ne ñun ñëpp ay taskati xibaar lañ daanaka buñ ko yëgee buñ ko yëgut ndax ñu bëree bëri ci ñun ñi ngi jëfandikoo mbir yooyu nga xamante ne am na loolu nag am na lu mu jur ndax bi ñu eggee ci télévision am rek ak rajo ñi ko doon jëfandikoo aw nit lañ woo xamante ne loolu mooy seen métier ñu tàggat leen ca ñu xam nan la ñu amee information nan lañ koy wéralee nan lañ koy jottalee aw nit tànn ca la nga xamante ne mooy tax ngaañ du am ci penc mi bàyyi la nga xamante ne waa penc mi waruñ cee jot waaye bi ñu demee ba nga xamante ne am na ubbiku goo xamante ne mënatuñoo daanaka sàmm wala natt wala contrôler li nga xamante ne mooy information ni mu jàllee léegi dem na ba léppay jàll léegi daanaka loolu lañ ci seetlu nga xamante ne dem na ba amatut dëgg ñoo xamante ne ñoo yor métier ma di ko mën a wax ñi ko xamoon ci suñu cosaan sax nga xamante ne ñoom lañ daan jaarale aw xabaar ñu koy jottali nga xamante ne ñoom loolu moo doonoon seen métier léegi ñu tuddee leen aw xeet sax boo xam ne xëy na mën naa am ñoom ci société bi loolu lañ jàpp ne moom lañ doon ay jottalikat lañ ñooña seen cosaan dëgg-dëgg bu ñu leen masaana wax ab secret ñu war koo jottali fenn wala yooyu xam nañ la nga xamante ne bu ñu ko ca waxee mu yàq ab diggante duñ ko wax lu rafet rek lañ cey wax xam nañ la nga xamante ne moom lañ ca war a jàpp ak lañ ca war a tëtee ñooña dañ leen daan géewal ñuy wax ay nit di leen dégg ak rafetal lañ daan def ca la ñuy jottali nga xam ne ñoom dañuy xam lu bari waaye la ñuy xam lañ cay jottali lu ñu war a jottali dong la doon la ci des du jot waaye bi xëttaloo gi amee nag mu am ay jafe-jafe yu am yoo xamante ne tàmbali na am jafe-jafe yooyu nag la ko jural bokk na ci wàllum économie bokk na ci wàllum politique bokk na ci wàllum stratégie ci wàllu xeer kenn ku nekk nooy fexeele sa bopp ak nooy fexeele sa moroom ak nooy fexee ba jekk ko yooyu yëpp dajee daal di tàmbalee am mu nekk mbir moo xamante ne daanaka tasaaroo ko yéeme na moo tax léegi boo bàyyee xel tuuti ci ginnaaw ca juróom 15e siècle wala 14e siècle bi ñuy wax Johannes Gutenberg ci la créé li nga xamante ne mooy wàllu imprimerie nga xalaat tey ne fii ma toog na tey jii ak ci sama téléphone bii rek mën naa communiquer mën naa waxtaan ak ñu bëree bëri da ngay gis ne aw dox bu bëri am na nga xam ne ci ay simili mën naa cee jokkoo ak ay millions yi doomu aadama ndax li statistiques yi joxe mooy natt yi ñu natt ci ay nit yuy jëfandikoo wàllu téléphone ak ñuy jëfandikoo wàllu ay moyens de communication mooy jëmmi mbaali jokkookaay yi réseaux sociaux yi ñi koy jokkoo fi mu toll ni ay millions yi sénégalais lañ ay millions yi nit lañ bu ñu xoolee ñi nga xamante ne loolu xëy na mën naa am bu ñu waxtaan yu gën a yaatu danañ joxe chiffre yi nga xamante ne moom la ñu wax ne ci nit ñi nga xamante ne ñoo ngi koy jëfandikoo ci jamono ci wàllu jokkoo ci wàllu téléphone ak jëfandikoo ji mbaali jokkoo yi jëmmi sos gi ñu sos jumtukaayu jokkoo bii nag am na ay jubluwaay ñu ko sos amuñ seen xaalis noonu rek muy seen bànneex ci ñu sos luy jottale aw nit ñi ay xabaar rek ñu sos ko am na ay jubluwaay yuy tax ñu sos ko mooy ay ahdaaf am na itam taxawaay buñ bëgg mu taxaw ko ci société bi wala ci penc bi mooy dawru bi mooy tax ñu sos ko am na kon lu tax ñu sos ko la ci jiitu woon mooy li nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko mooy jëlee ab xabaar ci barab jotal ko aw nit bañ jot ci jëlee ab xew-xew fi mu xewee ñi ko fekke woon donc war koo xam mu yem ca ñoom ñu toxal xew-xew booba ba aw nit man koo tegandoo bët nam doon xewee ca ña ko fekke woon nañ ko doon gisee naan fii dañ fi nekk di màggal Tuuba
ñuy jël jumaa ji ki nekk New York wala mu nekk feneen man koo gisandoo ak yow mi nga xamante ne yow lay xewee fi nga nekk nga koy gis loolu mooy tas ab xabaar wala toxal ab xew-xew boo xamante ne mi ngi am loolu moo nekkoon jubluwaay bu njëkk bi. ñaareel jubluwaay bi mooy jàngal nit ñi ak toxal ay culture ak ay mboor ak ay mbatit yoo xamante ne dañ koy jëlee ci aw nit wu mu nekkoon dong tasaare ko ba aw nit ñu bari mën koo roy. am na ñoo xamante ne seen jubluwaay ci sos jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ngir jottali ab xabaar wala ngir xamal aw nit seen jubluwaay mooy nu ñuy def ba tasaare seen culture nu ñuy def ba tasaare seenu nekkin seenu dundin loolu dafa am jubluwaay boo xamante ne moom moo taxoon ñu koy def. am ñoo xamante ne sos nañ ab taskaayu xabaar seen jubluwaay mooy jàngale lépp jàngale xam-xam jàngale aw nekkin jàngale ab civilisation jàngale ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ne moom lañ jàngale. moo tax bi tasukaayu xibaar yi tasaaroo lool gis nañ ne ci lañu li ñuy wax tasqiif al mujtama ci la gën a am mooy aw nit woo xamante ne dañuy am ay culture yu wuute yoo xamante ne day am ci aw nit bu njëkkoon ba jamonoy maam jamonoy di neex nit du nuru ku dul ay bokkam ba jamono neex nit du nuru ñu dul ab bokkam ñu dul ab goxam waaye da ngay gis ñoo koo xam léegi nuru na ñeneen nit ñi bokk nag ñi bokkal loolu nag la ko waral mooy ñi taxawal mbir mooma dañ caa jublu woon jeexital ci aw nit ba nuru leen ñoom tasaare seen ay mbatit ak seeni mboor jàngale ko ba mu tasaaroo ci ay mbir dem na ba jumtukaayu xarale yi egg ci aw nit di ko mën a jëfandikoo ngir mu nekk daara ñu ci jàngale di ci jàllale ay xibaar ku mel ne sunu mbokk professeur Hassan Mbuub muy ku ñu xam di nekk koo xamante ne kuy liggéey la ci wàllu jàng ak jàngale taxawal na ab télé wala jumtukaay boo xamante ne moom la mu ci jublu mooy jàng ak jàngale donc lañ cey def mooy li ñuy wax télé école nga xam ne moo ko sos mu nekk loo xam ne lu bees la ci jëmmi technologie wala ci paysage médiatique bi nga xamante ne moom lenn rek moo ko tax a jóg mooy mbirum jàng ak jàngale kese lañ fay wax duñ fa wax leneen amul émission buy wax ci politique amul buy wax ci leneen waaye loolu dong lay am loolu tasaaroo gi moo tax mu am na beneen jubluwaay itam buy tax ñi koy sos ko mooy li ñuy wax dimbali wàllum démocratie mooy aw nit duñ jël rek moom aw nit di leen jaarale fa ñu bëgg a jàll waaye nit ñi dañuy dëgëral kenn ku nekk am aw gisiinam ci ni nga xamante ne noonu lay doxee wala ñi nga xamante ne ñoo ëpp ni ñu gisee kenn du leen néewal doole mooy dimbale wàllu démocratie loo xëy na mënoon nañ cee yaatal lu bëree bëri lii taxoon ñu sos ko tamit ak taxawaay bi mu am mooy rôle bi mu am moom média bokk na ci mooy wàllu diplomatie mooy wàllu jëflante ak ay réew ay jëmmi média bi ñuy jëfandikoo da ci am jeexit bu rëy rëy foofu mat naa taxaw lool te ba ta bàyyi xel nit dana nekk fii jëf wala mu wax ci ab jumtukaayam luy tax meneen réew am weneen gisiin ci Sénégal wala ci saa sénégalais yi te moom moo ko def mu am lu mu yàq ci wàllu diplomatie ñaari réew yi te jumtukaayu xarale moo koy waral mooy nit koo xamante daa créé ab chaîne télévision wala ab YouTube am wala mu wut ab page Facebook am wala Instagram di ca jàllale am xabaar wala ay bataaxal yoo xamante ne ñeneen a koy jot ndax yow mënatoo ko contrôler léegi adduna bépp ñoo xëttaloo ngay wax ci meneen réew wala ci beneen civilisation wala ci ñeneen seenu doxin wala seenu mbattit loo xamante ne dana tax ñoom mu jural leen ñu am aw gisiin ci ay sénégalais yoo xamante ne yow sa gisiinu bopp dong la waaye mu yàq wàllum diplomatie am lu mu yàq ci wàllu jëflante ci wàllu sénégalais yi ak waa réew mooma te loola la koy waral mooy jëfandikoo jumtukaay bi ci nuñ ko war a jëfandikoo noo xamante ne mën naa yàq ci wàllu diplomatie lu bëree bëri ci wàllu diplomatie itam ni am réew dana jotal beneen réew am bataaxal te ni mu koy jëfandikoo mooy jaarale ko ci jumtukaayu xaraleem mooy wane ne ni ngeen di doxalee ànd naa ci wala ni ngeen di doxalee àndatuma ci dana ko def ci am message bu mu jaarale ci wàllu jumtukaayu xarale yi moo xam da ko waxloo ay journaliste moom ñu wax ko wala lay xew foofa ay journaliste dëkk bi di ko traité ak di ko waxee noo xamante ne danañ xam ne lii mooy position waa réew mi nii lañ taxawee ci lii di xew ci réew mi loolu nag bu boobaa ñooñu seeni jëflante itam bu fekkoon amoon na ay muwafaqaat amoon na ay dëppoo yu ñu amoon ci mbir danañ xam ne am na luñ ca dëgëral wala am na luñ ca soppi moo tax lu am doole la loo xamante ne ñi koy jëfandikoo
kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel na mën na cee defaral ci aw waa réewam waaye mën na cee yàqalaale ci ay saa sénégalais yu nekk ci meneen réew di fa dund yoo xamante ne mën na loolu benn misaal mi ci gën a mën a joxe rek mooy mën ngaa toog fii wax ci tubaab yi moo xam réew mu ñu mën a nekk wala nga wax ci naar yi loo xamante ne ka koy dégg di am naar moom da koo dégg yëg ci boppam yëg ne ab sénégalais mi ngi xas koo xamante ne moom mooy waa réewam mu génn ci mbeddam dajeek ab sénégalais moom gisut ka doon wax waaye kii moo ko fi représenté moom la muy def mooy la mu ko mën a xañca loolu da koy xañ lu mu mën a jëflanteek moom ci safaan jëflanteek moom moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la di wax ci yeneen réew ak di wax ci yeneen luy xew ci meneen réew te nga nekk ci sam réew jàppal ne mën naa yàqal sa sénégalais ya fa nekk yoo xamante ne ña ngi fay dund wala mu dëgëral leen bu fekkee lu baax ngay wax mën naa tax kooku gën a bëgg waa Sénégal bu dee ab safaan ngay wax tamit noonu mën naa tax mu bañ ay sénégalais wala mu bañ Sénégal ci boppam sax am na jeexit mooy luy tax ñu sos ko mooy at tawjih wa ta'sir mooy orienter nit ñi jëme leen ci lii moo baax lii moo bon loolu ñu koy gën a jëfandikoo sax mooy ñi jëfandikoo ci wàllu politique dañuy jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ngir jottali ab xabaar di wax am mbir di ko wax ba mujj nekk dëgg ba mujj mel ne dëgg la nga xamante ne loolu day am mooy orienter nit ñi ak jëmal leen ci jeexital ci benn discours nit mën naa am benn discours am boo xamante ne moom la bëgg nit ñi gëm ko su bëggee mu sax ci bopp nit ñi da koy jaarale ci jumtukaayu xibaar nit ñëpp di ko jot quotidiennement bis bu set ñuy dégg diw baaxut diw daa def nangam diw daa def nangam lu yàgg ci ay nopp rek bàyyi ci ay jeexit su ko defee yow da ngay dem ba gëm loolu da ngay dem ba jàpp loolu mu nekk sa gisiin ci loola fekk dañ la caa yóbbu rek waaye mën naa am du sa gisiin yow nattaloo ko sa bopp ba xam ne kii ku bon la wala ku baax la waaye da nga koo natt ci ay wax yu ñuy wax ci moom wala lu ñuy bind ca moom. am na ñu sos ay jumtukaayu xarale yoo xamante ne seen jubluwaay ci sos gi mooy li ñuy wax ak tarfih mooy bànneexu moo tax lu ñuy wax li ñu woowee cinéma am ñuy jëfandikoo ay théâtre wala di jëfandikoo ay film yoo xamante ne loolu moo koy tax a jóg ci jëmmi théâtre yooyu ak ci jëmmi film yooyu nañu xam ne ñun ñu koy jëfandikoo ne ay bataaxal moo nekk ci gannaaw ay bataaxal yu ñuy jottali aw nit moo ne ca gannaaw nataal yooya moo ne ca gannaaw film yooyu moo ne ca gannaaw loola message boobu wala bataaxal boobu ñuy jottali nag yow miy seetaan loolu da ngaa war a bàyyi xel liñ ci war a jël ak liñ ci war a jël liñ ci moom ak liñ ci moomul ci suñu réew mi gis nañ ne yi nga xamante ne ñoo fi def lu mel ne ay série wala ay film wala ay théâtre yoo xamante ne yu xew la léegi te bataaxal biñ ciy jottali mandargaalul suñu matiit mandargaalul suñu aw nekkin mandargaalul suñu mboor mandargaalul suñu histoire yeneeni nit yeneeni gisiin yeneeni doxalin la ñuy jël di ko misaal ci ay nit ñu koy film ñu koy jàllale te muy def ay jeexit nag bu baax a baax ci ñi nga xamante ñoo koy seetaan ca ne ci kër yi moo xam jigéen ñi ak xale yi ñu leen di jàngal nekkiinu ñeneen ak gisiinu ñeneen ak doxaleenu ñeneen ak jëflantem ñeneen ñoom ñu dem ba jàpp ne loolu fii lañ ko war a jëfee loolu misaal mi ñu ciy joxe mi gën a gàtt ci muy jeexit boo xamante ne mën naa am sax jur na ay safaan moo fii ci daaru tansil yëg nañ fi bu yàggut a jéye ju rëy ju am ci diggante ñaari way dencante te la ko waral seenub jàppante mi ngi bàyyikoo ci ab film bu ñu doon seetaan wala ab théâtre bu ñu doon seetaan am ku jigéen ki jàpp ne góor dëgg daal guy war a yor soxna nii la war a yoree soxna mooy diw sàngam kooku gis ca boppam ñu xuloo ca ba jàppante ca ba jéye ju rëy am ci kon ni nga xamante ne noonu la lislaam jàngalee ni nga xamante ne noonu la suñu penc mii ñu nekk mooy suñu société tëddee woon ci wàllu jëflante ci nit ak baayam ci nit ak nijaayam ci nit ak soxnaam ci nit ak lim séq ak waa penc mi ni mu war a soloo ni mu war a waxee nu mu ko war a defee loola lañ waroon a jël di ko def ci ay bind di ko def ci ay film di ko jàllale ngir sunu nit mën a xam ne lii mooy suñu moomeel lii lañ war a mel waaye buñ jëlee gisiinu ñeneen ak doxaleenu ñeneen di ko def ci ay film di ko def ci ay théâtre muy jeexital nag ci suñu waa réew message boobu nekk message boo xamante ne bu ñu war a tën bii bàyyi loo xel nit ñi lañ ñu bàyyi xel ne loola ña koy def am na jubluwaay buñ ci jubloo def mooy transformation mooy dañoo bëgg a soppi gisiinu nit ñi soppi doxaleenu nit ñi te loolu nag ñun jàpp naa ne bu ñuy soppi la ñu war a soppi mooy jëm fu gën a baax fi ñu nekkoon waaye waruñoo jóge fi baax fi ñu nekkoon jëm ci fu ko gën a suufe wala jëm ci fu ko gën a bon loolu jàpp naa ne loolu donc dana ci doy ci waxtaane mbir moom nga xamante ne mbir muy xew la muy xew
jumtukaay xarale yi yuñ mën a jaarale la ci ay jottale ab xabaar bi Covid 19 amee mooy corona mi nga xamante ne moom daanaka ñu bëri sax moom lañ gënoon a ragal ci lu bëree bëri Sëñ Muntaxa bu baax mi yàlla na fi yàgg te wér toog na fii ci jumaa ji yaakaar naa daan ne nañ xam ne moom ci boppam jaamu yàlla la maam niñ ko ragalee nii buñ ko ragalee woon yàlla yaakaar naa suñ mbir dana gën a jub nga xam ne egg ci maam lu ñëw nga jëlee ca aw waar woo xamante ne moo lay xamal ne lii du yàlla moo tax bayit yooyu mu ñu doon jàngaloo nga xam ne nañ doon jàngaloo bis bu set man zanna ghayrallaahi yughni aw yadur fasaka fi daarayni zu kaddin wadur ad-dur war nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani xamal yokk sa tawxiidaat xamal ne la liy lor ak luy gaañe ci yàlla lay bàyyi ko waaye du mbir yi nga xamante ne moom ngay gis loola mu jëfandikoo ci yokk tawxiid waaye am na beneen xew-xew bu ci xew boo xamante ne bu jumtukaayu xarale yi amutoon jàpp naa ne jëflante googu mën naa bañ a yomb mooy bi ñu demee ba nit ñi fippu mënatuñoo toog nañ leen di toogloo ca daaru min nan la toog ñu tàllal ko ab téléphone mu wax ci ñu indi audio booba wax ko ci jumaa ji nit ñëpp mën cee jot loolu la ko waral mooy tasaaroog jumtukaayu xibaar yi ndax mu mëntoon a envoyé message boobu am mbooloo mbëri di ko mën a jot man mu fekk ma France ma mën a toog dégg Sëñ Muntaxa di wax ci rajo jumaa ji ñu ne sëñ bi nee na ngeen dellu ca kër ya toog ndax lii moom corona moom jaay xale rek te tëj nit ñi tamit jaay yeneen jaay xam nam ko waxee ak yu bëri bëri taxawaay yu rëy yu am solo yooyu nga xam ne kilifa gu mat kilifa gu mel ne Sëñ Muntaxa rek moo ko mën a taxawee bañ am ci ndam yu toll noonu jumtukaayu xarale yi ñu doon jëfandikoo ngir mën a jotal nit ñi xabaar bi ñu mën a xamee lu xew nan lañ cay taxawee la koy waral mooy ñu mën a am jumtukaay yooyu moo tax jàpp naa ne ci murid gi fii mu toll ak fii dooley communication toll war nañoo am nag yoo xamante ne yu officiel la yoo xamante ne ni Sëñ Fallu daan def xam nga Sëñ Fallu dañoo jëloon micro rajo jumaa ji daa amoon am micro ci néegam ci bopp lalam nga xam ne daa bëggee wax dara rek dañuy jël rek mu yëkkat daal di wax loolu sëñ baa ngi wax ci rajo jumaa ji maanaam foofu la communication tolloon mooy wax ak waa dëkk bi waaye fi ñu toll nii nag fi ñu ci war a egg mooy war nañu am ay chaîne yoo xam ne yu officiel la ñu moom ko di ci jàllale yoo xamante ne jëmmi luñ ci jàllale rek ñu xam ne lii lu officiel la lu ñu waxal yoon wi tamit xam nga suñ sel daan wax ne ku ñu waxal ngay weddi danañ la waxal bis loo xam ne doo ko mën a weddi te boobaa dañ jàpp ne yow la bu boobaa nag doo weddeeti yow waaye loo saxalut loo jàllalewul foofa kenn du jàpp ne lii lu wér la rek bu boobaa danañ gën a mën a tënk yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax naan sëñ bi wax na lii sëñ bi wax ne bu tey kenn ku nekk jël kaddu léeg-léeg sax nga dégg ci koo xamante ne day wax ci rajo bi wala muy woote ci kii bi daan ne ñun waa Touba nangam nga xam ne ci waa kaddu waa Touba gépp la wax ñun waa Touba nangam duñ ko nangu te fekk moom wërta wax ci turu mbooloo mi moom daa waroon diglu léeg-léeg mu xew ci Facebook léeg-léeg mu xew ci Twitter wala Instagram nga gis koo xamante ne day jël xalaatu boppam mu wax ko ci turu mbooloo mépp léeg-léeg nga gis koo xamante ne dara day xew mu jël ab téléphone am moom vidéo boppam di jàllale communication mel na moo war a tontu fekk kooku daa waroon diglu moom ci ñi war a diglu ndigal la bokk am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne lu xew ñoom ñoo war a gaaw jug tontu te ñoom dañ leen yilifaale seeni xel seeni kaddu mooy da ngaa joxe sa kaddu boo joxee sa kaddu googu dañ ko yilif lu jug waroo caa wax waaye da ngay gis léegi bokk na ci lii yàq rek lu bëree bëri mooy lu ñuy wax kenn ku nekk jug rek tontu jàpp ne moom moo war a wax fekk moom daa waroon diglu ndigal loolu nag lu bëree bëri la nit ñi jëfandikoo jumtukaay yooya lu bëri la xëy na waxtu mi ngi dem bu baax a baax ay millions yi nit ñoo koy jëfandikoo bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne noonu lañu ko waxee lu ëpp fukki millions yi doomu aadama ak juróom benn téeméeri junni ñoom ñi ngi jëfandikoo juróom benn fukki junni ñi ngi jëfandikoo lu jëm ci wàllu internet lu ëpp téeméer boo jël ci sénégalais lu ëpp juróom benn fukk lu ko gën a kawe ci statistiques yi mujj a génn nee na ñi ngi jëfandikoo lu jëm ci wàllu jumtukaayu xare yooyu nekk daanaka ay journaliste loolu mën nañ cee taxaw wax ci lu yaatu loo xamante ne lu bëri la waaye dañu gaawantu ndax waxtu mi ngi dem lu bëree bëri gis nañ ne bi internet amee jumtukaayu xarale yi am na ay xew-xew yu bëri yoo xamante ne moom la indi bokk na ca jegeel nit ñi nga xamante ne amatul ay masaafaat
amutul ak sore léegi nit ñëpp dañoo jege man mii di wax fii ñu nekk ba Canada wala ñu nekk feneen ñi ngi may diglu te ñu ngi koy jaarale ci wàllu xarala yu bees yi léegi jëfandikoo tuñ télévision bu ñu taal muy tëjëg a tijji wala muy continuer sax wala ab rajo boo xamante ne aw ñi am xaalis wala ñi man dara wala kilifa yi rek ñoo koy am waaye sa téléphone wala jumtukaay wala YouTube wala léegi page Facebook wala sax TikTok moom ngay ubbi rek nga xam ne mooy gën a gaaw nga koy seetaan mooy taqribul masaafaat boobu nga xamante ne am na ci lu am la ci ginnaaw boo xamante ne jëmmi lu mel nii am na loolu nag lim indi mooy libération boobu mooy tasaare gi mu ko indi nga xam ne kenn ku ne mën na caa egg dafa egg ci yóbbu nag ci message bi ñu doon wax iblaax googu mu génne ko ci la waroon a tax ak jotal am ak jotal jóge ca yàq lu bëree bëri ci société bi ci alquran sunu borom subhanahu wa taala day wax yonent bi alayhi salaam yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow yonent bi alayhi salaam jottalil li nga xamante ne moom la ñu yónni informel ñi nga xamante ne ñoom nga jàkkaar lool moo tax ci xajjatul wadaa bi muy def discours am bu mujj lam leen laaj mooy ndax jotal naa ndax informé naa leen ndax wax naa leen li xew ndax jotal naa leen ñu ne ko ah kay jotal nga ñëw yonent bi alayhi salaam képp koo xamante ne nag yaa ngi taxawaay di jottali dara aw nit di ko dégg na nga xam ne boo ko yëgu taxawaay melokaan wa yàlla lay wax ne ab yonent noonu la mel melokaan woo nga melokaanoo mooy ñett yi daa war ne ci yow mooy as-sidq mooy da ngaa war fexe ba nekk koo xamante li ngay wax lu dëggu la ak dëgg nga koy wër looy tasaare mu nekk ak dëgg da ngaa war a fexe ba am al amaana mooy li ngay toxal ni nga koy toxalee mu nekkee noona nga bañ caa yokk dara wala nga bañ caa feeñal sa mbirum bopp waaye dafa war a ànd ak nag al masuliya mooy li ñu woowee responsabilité loolu Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ca tasawur sixaar wax na fa loo xamante ne mooy daanaka moo ëmb diggante mbirum xibaar collecté ko traité ko ak jottali ko ni ko ci pour jëfandikoo langage wala waxiinu journaliste yi mooy collecté traité ak diffusé Sëriñ Tuubaa daanaka dakaa tënk ca na nga xam ne noonu doon wax ca lam doon wax ca tasawur sixaar mooy dëgg mooy ixbaar as-sidqu ixbaarun bi ma qad taabaqa xaqiqatal muxbari ani waafaqa mooy xabaar bu dëggu wala ak dëggu jëm boppam moo jottale ab xabaar ca nam xewee bañ koo soppi loola boo duggee ci wàllu melokaanu ak ni ñuy jàngalee journaliste li ñu leen di formé ñoom ñooy def leneen waaye ca lañ leen formé moom loolu la mooy éthique ak déontologie gañ leen di formé ca loola lay aju ndax dañ naan ki nga xamante ne mooy tasukatu xabaar bi dafa war a ràññale information ak opinion ndax moom ñi muy waxal lim leen war a jottali mooy information waaye opinion waru caa dugg li tàqale diggante information ak opinion nag mooy information moom fee la mooy lu xew la bu ma jëlee misaal mi gën a woyof ma ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa woote woon na tey ci ajjuma ji njàngoom alxuraan ngir ñu ñaanal suñu bokk ya nekk ca Iran ñaan jàmm am ci adduna bi itam tey jii ci ajjuma ji fii ci Touba ci jàkka yi ak fu waay mën a nekk loolu mooy xibaar bi jottali naa ko na mu amee loolu mooy information opinion nag mooy bu ma cee ma ne Cheikh Mamadou Muntaxa woote woon na tey njàngoom alxuraan ci jumaa ji ngir ñaanal suñu bokk Iran yi nga xam ne suñu bokk yi nga xam ne ñoo nekk Iran ñi nga xamante ne daa bëgg njàng mi jàng nekk ay jum yoo xam ne dafay jugee di sànni ci kële ba noppi bu ñu leen sànnee dara du ñëwaat léegi maa ngi def opinion mooy man maa commentaire maa ci dugal sama wax bopp ci ne moom lii la ci jublu waaye moom li mu woote woon nag mooy nañ jàng ñaan jàmm am ci kii bi waaye la ma ciy dugal nag loolu la loolu nag dañ koy seetlu lu bëree bëri ci wàllu suñu média yi mooy ab journaliste boo xamante ne wala ab homme de média rek mën na kaa waxee noonu pour mu gën a yaatu du joxe xew-xew bi ni mu amee waaye da cay feeñal da cay def opinion boobu nag lam ci jublu mooy orientation li ñuy woowee communication orientée nga xam ne yow da ngaa jublu aw nit am luñ jàpp ak am luñ bàyyi jëmmi éthique ak déontologie loola moom boo demee ci dénkaane bi damay bañ mu gën a gudd
ci wax ay texte wala di ko firi sëñ bi wax na ko ci fu bëree bëri foo xamante ne mën nañ ko caa balluloo loo xamante ne lépp loolu lay tekki ndax éthique buñ ko waxee ci wàllu jottalim xibaar mooy li ngay jottali nga fexe ba sa jikko sa ñaawuk jikko bañ cee feeñ sa ñaawuk jikko bañ a feeñ ci xibaar bi ngay jottali mooy lépp looy yónnee wala vocal booy vocal bala ngaa bës li ko yóbbu na nga natt yow ba xam lii war naa ko wax wala war ma kaa wax ba xam buñ ma ko waxoon dana metti ci man wala du metti ci man ki ma ko yónnee ndax ban at la am ndax sama rakk la buñ ko waxoon sama rakk dana ma metti wala du metti ndax sama mag la ndax sama waajur la yooyu yëpp mooy ku siiw ci wàllu taskati xibaar dama ko doon bañ ci ñi nga xam ne ñooy formé ñi nga xam ne ay journaliste lañ ci Sénégal da ko daan wax danaan texte boo bind ci ak nit bala nga ko publier na nga dindi tur ya dugal fa sa waajur su fekkee ne baax na xamal ne loolu lu ñu war a tasaare la su fekkee baaxul xamal ne lu ñu war a tasaare la loolu mooy éthique. déontologie nag mooy loi ak règlement yi tënk sa métier mi nga tënku ci bëri na ci suñu paysage médiatique bi ñi nga xamante ne ñooy média bi ñoo xamante ne liñ tënk ci code de la presse nangu wuñ cee tënku fi mu ne nangu wuñ cee tënku loolu jotale leen rek daanaka gouvernement bi ba ñu bëree bëri ci ñoom di kaas ba gouvernement bi sax am na ci ay jumtukaay xam nga ci njëlbeen gi waxoon naa ne jëmmi informé wu mooy xam li xew droit la loolu moo tax ngeen dégg ñu ne gouvernement bi day dimbale médias yi mooy dañoo li ñuy wax aide de la presse li koy justifier mooy li koy firndeel li tax ñu war koo def mooy dañoo jàpp ne ñiy jottale xibaar état bi la ñuy jàppale ci ak wàll ndax nit ñi dañoo war a xam li xew te ñoom ñoo leen xamal li xew moo tax ñu leen di dimbale ndimbal yooyu nag ngir nga mën koo jëfandikoo faaw nga dëppoog loi ak règlement yi nga xamante ne moom lañ tënk ci loolu lu yaatu la am na ay bànqaas yu ñu tëral ci réew mi ngir ñuy saytu loolu ñuy saytu ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo média am ñooy niti média yi ñu wàccoog warteef yooyu noonu mooy lu mel ne CNRA bërki démb sax am na loi boo xamante ne mi ngi en cours ministre de la communication jëloon ko yóbbu ko assemblée nationale muy soppi loolu nga xamante ne moo doonoon liy saytu jëmmi média bi ci Sénégal ndax dañoo gis ne loi yi nga xam ne moo ko tënk ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo jumtukaayu xarale yi mooy man su ma jëfandikoo sama Facebook wala sama Instagram mu nekk plateforme boo xamante ne bu am doole la ci jottale ab xabaar loi bi prévalul moom man su ma ci defee jéeya nan lañ may jàppee su waa état bi waxee waa TikTok wala waa Facebook wala waa Instagram ne man def naa nangam duñ am ay texte wala ay mbind yuñ sukkandiku ngir teg ma ay daan loola prévaluñ ko woon léegi bu bees bii nga xam ne moom lañ indi nag day indi ay ak yaxal ci nan lañ mën a fexe ba képp ko defati jéeya ci sa téléphone moo xam jumtukaayu média boo mën a jëfandikoo boo defee loo xamante ne waroo kaa def ñu mën la caa teg ay daan loolu jàpp naa ne bokk na ci li gën a mën a tax ñu mën a jëfandikoo ñu mën a dimbali nit ñi ci ñu kii loolu ñu corriger loolu mooy ñu fexe ba di gën a former ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox doole ju tolloog média jox nit ab caméra ubbil ko ab chaîne YouTube wala mu toog xalaat ubbil ab chaîne YouTube boobam wala ab pasam di ca wax lu nekk te loola mu am ay daan yu rëy yoo xam ne mën na ko caa fekk mooy ay crime am na ci loo xamante ne crime la te la koy waral mooy in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu loolu misaal mi ñu ciy joxe ci lu gën a gaaw mooy Sëriñ Tuubaa ca xareb Samba Sadio taxawaay ba mu ca amoon in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu da ko caa leeral mooy information bi ñu leen wax ne leen Amadou Seexul lii la doon def ñan ñoo leen ko wax ñu ne waa nangam waa gox sangam ñooñu ko wax ñu ne ñooñu mutuñ ci ñoom seede kon ki lay jox information ci nit ki bala ngay atte ca moom war ngaa wérlu war ngaa bàyyi xel ci kim jugee moom ci kan la far te léegi dañ koo gis loolu ci suñu médias yi gis foo xamante ne moom daa far ba jeng gis koo xamante ne moom daanaka daa contre ba féete côté bale moo tax kii nga xamante ne moom mooy talaqi message bi moom moo koy jot mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy jot information yi ñun ñoo war a am ko ràññee bu journaliste bi ñooy jox wala animateur wala ku mën a doon ki ñuy jox information moom bu amul ak ilhaad mooy bu amul naturalité itam ñun ñu mën a am ak tànn nag ci xam ne kii daa far kii la faral la muy wax ca kam faral nag lu baax dong lay nekk du nekk ab safaan
kam nga xamante ne fëralu ko itam muy wujjam daanaka kuy sa wujj di sëlam doo set lu safaanu rek lay wax ci moom mu nekk loo xamante ne jafe-jafe la bu rëy a rëy bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne wala salbiyaat yi nga xamante ne am na ci suñu ay jumtukaayu xarale yi nga xamante ne jumtukaayu yi ñu jëfandikoo muy nit ñi amatuñ ci ñoom confiance mooy manque de confiance bi am manque de confiance boobu la ko waral mooy ñàkk a sukkandiku wala ñàkk a tënku ci li nga xamante ne moo waroon tënku ñuy tas xibaar bokk na ci jafe-jafe yi ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo média yi muy télévision yi ak rajo yi daanaka li ñuy wax créativité amatu ci mooy duñ fent da ngay gis ne ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk benn programme suba gi ñoom ñëpp li ñuy def dañ cey yokk baatu matinal daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk ñii dañ koy tuddee as-sabaax ñi tuddee ko matinal ñi tuddee ko ne waaye ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk lenn lu ñu def bu dee koor gi bu ngeen ko seetloo daanaka télévision yëpp ñoo bokk benn programme dañ tut bokk nuñ ko tuddee rek waaye ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu defandoo loolu nag daa bokk ci li gën a néewal doole suñu mbirum tasu xibaar yi parce que amatul li ñu woowee créativité mooy fent ak xarañte di ko feeñal ci li ñuy def beneen bi ci topp mooy amatul li ñuy woowee wàllum spécialisé wu ci am mbir nga xamante ne booy diglu xibaar boo xamante ne dafa aju ci wàllu yoon kan cay diglu day nekk koo xamante ne ci wàllum tasum xibaar moom ci ab gëstoom fa mu ko jëmale ci wàllu ay loi ay règlement dong la aju mooy journalistes yi nekkatuñ wala ñiy jëfandikoo ci média amatuñ spécialisé kenn ku nekk da ngay wax ci lu nekk am ci journalistes yoo xam ne sax dañuy bàyyi seen ay rôle jëm ci di commentaire ay faits divers rek daanaka ci loolu la ñuy far nekk amatuñ benn spécial xamatoo koo xamante ne ci wàllu tasum xibaar lay ci wàllum sport lay wax amatul koo xamante ne ci wàllu justice lay wax amatul koo xamante ne ci wàllu lay wax te loola day mujj yow daanaka dootoo xamante koy diglu ci lii ndax nit mbir bu nekkut spécialité bu ko nekkut nga bëgg ko caa diglu daanaka opinion la lay wax xalaatam la lay wax waaye du la wax loo war a mën a jàpp loolu jafe-jafe la ci suñu média yi boo xamante ne moom lañ jëfandikoo kon jumtukaayu xibaar yi ñu bàyyi xel ne day mel ne waxtu jot na ñu bàyyi xel ne li ñu yor lu am doole la moo tax sax dañ koy tuddee quatrième pouvoir mooy ñeenteel li ëpp doole ci réew mi bu waa ki jiite réew mi jàllee ki nga xamante ne mooy waa assemblée nationale jàll mooy député yi ñiy àtte jàll dañ naan ña ca topp ca ña ca gën a ëpp doole ci réew mi mooy ñu yor wàllu média kon ñooñu bu ñu yoree lu toll noonu ci lu diisee noonu ci lu amee doole noonu war nañoo bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moom lañ yor ni mu toll ak ni mu rëyee ñun ñi nga xamante ne ñoo yor suñu téléphone te waxtu wu nekk ñu mën a jàllale loo xamante ne mën naa yàq kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel ne lu am doole la yor loo xamante ne mën naa tas am réew mën naa tas kër muy téléphone mi nga yor ab audio mën nga koo jàllale mu tas ab famille mën ngaa jàllale benn image wala benn photo mu yàqal ak nit koo xamante ne giirug dundam dootu jarate dara ca fa mu dëkk loolu yëpp mu nekk lu am doole loo xamante ne war nañ koo bàyyi xel ci ñi nga xamante ne mooy nit ñi jëfandikoo sunu jumtukaayu xarale yi mu am ci loo xamante ne nag mën naa yóbbu nit sax ci mu yóbbu ko kaso mooy ñu tëj ko mooy fekk nit muy lu tasaaroo koo xam da koy gis rek yow taal sa téléphone di ko filmer wala di ko caméra ci loo xamante ne sax yëg ko léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ne dañuy enregistré ay nit ñoo xamante ne yëguñ ne ñu ngi leen di enregistré loolu yëpp ay crime la yoo xamante ne aw nit ñi ngi koy def ci jamono yi di ko def ci seen téléphone te ñu mën leen cee topp ci yoon ba ay daan fekk leen ci yoo xamante ne yoon da leen ciy daan loolu yëpp ñàkk xam jumtukaay bi nga yor ak ñàkk xam xarañte gi nga xamante ne am na ko ak ñàkk xam doole ji nga xamante ne am na ko ak lim mën a yàq ak lim mën a defar loolu boo ko mënta natt jëfandikoo ko mën naa bëri kii ci yow loolu lu bëree bëri la loo xamante ne si blaat day mel ni may ñu waxtu yi jot na lu ñu waroon a jàll ak yeneen yoo xamante ne xëy na ay dénkaan la kon ci loolu laay daaneele mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy waa société bi ñooy waa penc mi kenn ku nekk am na rôle bu mu war a doxal bu mu war a amal ci liy xew ci jumtukaayu xarale yi benn nga nekk koo xamante ne waajur nga wala nga nekk koo xamante ne doom nga ñu yilif la mooy kilifa wala ku ñu yilif wala nga nekk koo xamante ne da nga cay liggéey waajur yi war nañoo jàngal seen doom yi war nañ leen a yar ci wàllu
i'lam war leen a yar ci wàllu média war leen a yar ci wàllu technologie bañ xam lañ ca war a xool ak lañ ca warta xool lañ ca war a jëfandikoo ak lañ ca warta jëfandikoo ñu xam taxawaay bi ñoom ñi nga xamante ne ay waajur lañ itam ñuy bañ a doxee ci wàllu technologie yi ñoo xamante ne seeni doom danañ leen ca xaslu ndax da nga gis kilifa goo xamante ne day doxee ci wàllu média noo xamante ne ma ngay xaslu ñam yilif nga xamante dañ leen xas ci seen kilifa te kilifa googu moo koy jëf ci wàllu média yi ñëpp di ci mën a jot kon war naa bàyyi xel ñam yilif ba du doxee nu mu warta doxee ci réseau yi waaye ñi ñu yilif ci itam war nañoo bàyyi xel seen kilifa yi ba duñ def loo xamante ne waruñ caa def ñooñu itam war nañ leen caa yar ba lépp lu ñu tasaare ñu am ko ñu bàyyi xel ñun ñëpp ne tasub xabaar mooy jumtukaay yi ñuy mën a jëfandikoo moo xam sa téléphone ak noo ko mën a jëfandikoo tasaare am mbir la kuy tasaare nag da ngaa war a bàyyi xel ñaari xadis yonent bi saa salaam daa waxoon ne ku tasaare aw yiw ba aw nit roy ca luñ ca jëf danga ca amee lu toll noonu kon la ñuy tasaare nay nekk lu baax muy nekk aw yiw ñu cay mën a jot daal di waxaat feneen daan ne ku suturaal ab julit yàlla suturaal ko adduna ak alaxira wala yàlla suturaal ko bu ëllëgee yowmal xiyaama man satara musliman satarahu llaahu yowmal xiyaama te lu bari ci ñun ñu ngi jëf loo xamante ne xaw yi suturas nit la am na ñoo xamante sax bu ñu jotee benn xibaar bu juunu la ñuy njëkk a def ci ñoom mooy bind ko ci seen statut ndekete nangam xew na yow yaa ngi bokk ci ñiy tasaare ak mbon te yëgoo ko yaa ngi bokk ci ñiy tasaare ak mbon te yëgoo ko te buñ jàngee ci suratu nuur inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu yàlla daleen caa dig lahum adabun alim ñi nga xamante ne dañuy tasaare ak mbon tasaare lu bon aw ñaawteef ñooñu yàlla suñu borom da leen a dig mbugal moo xam ne mu méttee métti la kon loola ñi nga xamante ne ñoo yor di partager ak ñiy tapoter ndax tapoter ci tasaare am xabaar ci la bokk ndax yaa ngi yëgal weneen nit ne leen am na luy xew fii la ñuy ñëw nag la ñuy ñëw te wan ne leen mooy li xew bu nekkee lu baax nga am ci ab yiw bu nekkee ab safaan ka diglu safaan booba nga am ay daani yàlla na nga xamante ne moom la ko amee kon ñun ñëpp ñu bàyyi gën a bàyyi xel te yar suñ bopp ci li ñuy jëfandikoo ci xam ne lu am doole la te xam ne lu rëy la lu yaatu lu mën a defar mën a yàq in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilay unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Mbacké waxtaan wi leer na lool te neex mel na dañu ko doon topp ñëpp bëgg nañ ci ni nga ko traité waaye it ngir solo su thème bi am solo ak yaatu gum yaatu moo tax ba daanaka lim waajaloon sax waxtu wi mënu ko may mu àggale ko xëy na ci yeneen jotaay incha allah du ñu ñàkk mu àggale ko ndax ni mu ko waxee rek nit moom su waxut dana déglu te ñaar yooyu rek daanaka ñooy communication kiy wax ak ki muy waxal ak li muy wax ak ni mu ko koy waxe noonu la ko tënk mu mel net yonente yi yëpp yi fi jaar ba ci alxuraan sax ab lettre la ab message la ab wax la kon ngir nga jot ko il faut mu am ku muy waxal am fu mu bàyyi ko kon yàlla sax communiqué na ak ñun wala xad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkarun ak yu ni mel yonente yi fi jaaroon ba ci sëñ bi ñëpp li ñu indi lettre la wax la am ñu muy waxal kon boobu amee rek ñoom ñëpp dañ doon communiquer ak ñun kon ñu bàyyi ko xel wax na it ay jaar-jaar yi mu am ba fi mu daaneele muy ku ci nekk kon am na responsabilité boo xam ne am na ko ci muy kiy jot xibaar in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu la yàlla wax bu xibaar ñëwee na nga ko wérlu waaye loo jot rek jàpp ne dëgg la ci IA yi am yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel gën a waggar tamit tout tànk yi ci nan la ñuy jëfandikoo wàllum média ak yu ni demee mu du ci téléphone ak télé ak rajo ak yëpp yu ci aju rek kon loolu parents yi am nañ ci responsabilité kon daal waxtaan wi neex na te it xëy na ñu ko doon topp ñëpp jariñu nañ ci bu baax a baax mu mel ne waxtu wi daa xat kon nañ leen jox daje rek incha allah suba ak jàmm ci waxtu wi bu ginnaaw tàkkusaan ñu fas yéene ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané ci tom bu am solo boo xam ne mooy contrat yi nga xam ne danay am ci wàllum bay ak lu ci aju mbay am na ay contrat yu nit ñi di jëflante ci seen biir yooyu lan la ci lislaam wax ab bind la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax zone bi ñu dëkk muy bawal ci bay lañ gën a xam kon lu aju ci loolu rek kon danañ ci war a jàngat lan la ci islam gise ak lu mu wax ñu ciy ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané ñuy sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci mbooleem fu nit nekk te jumtukaayu xarala yi si ñëm di doon waxtaane yombal ko
kon loolu day wane ne mënut a ñàkk ci suñu dund gi kon ñu ngi leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.